Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi moo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ca xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci waa APR muy Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xam ne bi ñu waxee ne Ahmadou Ba lañ def candidat moom dafa teel a bañ ba mu génn fan yi wax ne waxtaan naa ak président Macky Sall ba day ànd ñu xeex ngir seen intérêt ak intérêt réew mi waaye balaa boobu ñu fàttali leen ne école Kër Maam Awalo école franco Kër Maam Awalo ci njiitul sëñ Maxtaar Jenn nekk Daaru Marnaan tàmbali nañ mbind mi mu doon école boo xamante ni école bu am solo la boo xamante ni jàpp nañ ne am na njariñ fii ci gox bi mu nekkee ndax ñu bari mën nañ cee jàng te état bi reconnaître na ko tàmbali nañ mbind ma nag mbokk yi kon ñu ñëw ci Abdoulaye Daouda Diallo ak waa APR sax danoo gis ñoom toujours dañuy nekk ci askan wi di leen wan noo xamante ni surtout élection yu mujj yi nga xam ne seeni jeexantelu mandat la muy élection maire yeeg yu député yi ñun ñëpp ñoo déggandoo ne président ne am na ci ñoo xamante ni moo leen jox constitution yi nga xam ne moo leen ko fayal sax te booba am na ñeneen ñun samp waaye am na ñeneen mbër yu ndaw yu mu roofaat loolu mën nga ko tàmbalee ci bi nga xamee ne Mame Mbaye Niang wala Ablaye Diouf Sarr doon na xëccoo meeru Dakar Mame Mbaye Niang ñëwaat ci wetam di xëccoog moom te ñoom fu ñu xam ni ñu xamee galandiir bi nga xam ne maire Dakar am na ko mu doon galandiir bu rëy te ñin ko doon xëccool gisoon position yi ñu amoon ànd ak loolee lépp danoo wut ñaari candidat kon moo lay won ne la loolu ba léegi génnuñu ci ñi ngi def ay tic-tac yoo xamante ni dañ koy def ak askan wi Mame Mbaye Niang su ñemee Ablaye Diop Sarr di def mu dikk sampaat candidat am loolu xam nañ ne du loo xam ne da koo def ci féeteerlu wala mu def ko ci bëgg a yàqal kii waaye dañ ko defoon ci tic-tac loola mooy li nga xam ne moo amaat ci Mame Boye Diao it xam ngeen ne demoon na gis ngeen bi nu déclaré ne APR Amadou Balan kii dafa dem def réunion wax ne moom day dem ba noppi nag ñuy suyee ak ci biir askan wi ñoom ñu nekk fi di leen suyee ay yoo xamante ni jàpp nañ ne askan wi dañ koo xamul xanaa heure bi ko askan wi war a saafara moo jotagul waaye li leen dal ci maire Dakar bi jàpp naa ne na ngeen bàyyi xel ne bu baax mën na leen a dal ci élection yi ngeen di ñëw. Amadou Ba ku nekk xam na ne président Macky Sall tàll ko du choix bu yàgg lool bu mu yàgg a rêvé ndax koo xam ne biñ lay def génne nañ la ci gouvernement bi toogaat biñ lay def premier ministre di la ko def ngir nga porté ko danoo éliminé woon poste boobu wane ne mën na fee ñàkk lu nu dem ba wane ne mën na fee ñàkk ñu dikkaat di la ko joxaat biñ ko koy joxit dañ ko wax ne ko situation réew mi fi mu toll mooy combat gouvernement combat lan bëgg boo xam ne ndaw ñi dinañ am xëy situation bi dina kii ceeb bi seer na booba soble seer na yépp ku nekk ñu ne dañoo bëgg a dem lu ñu def ñu jël ko jox ko biñ koy laata wutal bureau sax yàq naa ne ñu baree bari wax nañ ne kañ la bureau di am. benn bi ci des muy moo Abdoulaye Daouda Diallo mi xam ngeen ne bi mu nekkee ci gouvernement am nanguwuñ ko cee dugal kon léegi suñ ko woowaatee wax ko ne ko dinañ la jox premier ministre wala ñëwal nga jàppale kii te moom ñàkk a juboo doo nga taxoon duggut ci kii bi nga xam ne léegi boo xoolee Abdoulaye Daouda Diallo ak waa APR ni ñuy def ay tic-tac boo xoolee li ci jiitu Abdoulaye Daouda Diallo mi ñëw gi mu ñëwaat ci kanamu
président Macky Sall moom Macky Sall la ko indiwaat waaye du jëmmi jàppale Abdoulaye Daouda Diallo de jàppale Amadou Ba. déclaration bi mu doon def déggoo fenn fu mu ci tudd Amadou Ba ne dane président sunu diggante am na 25 ans nee na ma na nga xool sunu diggante te na nga xool intérêt réew mi moom mu wax ko ne ko man mënumaa tëb ñëw dan waxtaan nan ci téléphone waxtaan nan nopp ak gémmañ nee na bi mu kiyee mu ne ko da ngay xaar ma waxtaan ak sama waxtaan naak ñooñu ba ne ko mën naa kolewu te ay mbokkam ak ay sëriñam boo xoolee tey ak sëriñ si tudd na ko sëriñ si ñoom mi boo xoolee moom mi loolu moom moo ko delloosi ay sëriñ ak ay kilifa ñoo ko delloosi te lii bu leen fàtte ne bi président Macky Sall bëggee Aïssatou Tall Sall nekk ci wetam Aïssatou Sall xam na ne ku nekk xamoon na ne opposition bu garaaw la bu garaaw ndax ay idée lay défendre la doon défendre te it amoon na force amoon na tamit message am buy jàll ñu bëggoon koo régler te booba kenn mënu ko woon indi ñoom Tanor ak ñoom ñëpp jëm nañ koo indi ak ñeneen parti ba waaye mënuñu ko indi waaye ñu ngi ko jaare ci ay kilifa diine ba Aïssatou Diop Fall am na benn journaliste introsé ko ne ko ndax da ngay dem ci président Macky Sall mu ne yow yaa ma ñeme mais président ñemewu ma di ma wax loolu kon xam na ne kon keneen moo ko dugal ci gouvernement bi gis ngeen bi mu ñëwee ay poste yu baax lañ ko jox téye ko fi ñu ko seere nga xam ne ministère affaires étrangères la doon man damay wax ne ndax du ministère u Pador la doon wala étranger ndax li am ci mbir yooyu kenn xamul nu mu toll waaye ànd ak loolu lépp dégg ngeen ko même kii am confiance am gën na koo relever bu baax ci pare kanam ndax parce que loolu moo ko jig ndax parce que Aïssatou Tall Sall bu bàyyee fi ñu toll fan la jëm ñeneen ñi ci des ñi kolewu ci ñoom ñëpp dañ cee kolewu pour gunge ak sàmm ak ñu jàpp ne li leen président wax ne leen bu ngeen assemblée wu mën ngeen a gañe ñu jàpp ne mën nanoo gañe moo tax ñoom ñu tale assemblée wu ci wetam waaye ànd ak loolu lépp dama gis ni ku ci génn dama gis Mame Boye Diao bi mu génne wala Aliou Nguy Ndiaye Ahmed Suzanne Camara di dal ci kawam di ko wax joo xam ne ju doy waaral wax jooju ni ma mettee man yaakaaruma ne mettee na ko Aliou Nguy Ndiaye waaye mettee na ko Soxna Aïda ndax wax la joo xam tuuma ju taq dem ba ci soxna si kilifa ak jigéen ni mu mel ak kii li mu yor ci responsabilité moom Soxna Aïda li ko topp ci nit nga mën a teg lu gàkk lii di ko teg nga xam ne doo ko wutaleeg lan tegoon ci Soxna Aïssa xanaa loolu la koy muñe rek loolu la ko Soxna Aïda mi di muñe ndax Soxna Aïssa moo ko gën te tegoon nañ ay baat yu taq yoo xamante ni dañ koo jëmale woon te loolu day bàkkaar bu rëy dana wax ne bàkkaar yi dafa am bàkkaar yi rëy yi bi ñu leen di peese boole nañ ci jigéen ju sàmm nga teg ci moom luy gàkkal ab deram te moom mi wax na ko ci ñu bari moom Suzanne Camara mi Farba Ngom bi fi Alsaan kii génnee Thierno Alassane Sall génnee dafa wax ne Thierno Alassane mi jubul am na lu mu lekk am na lu ma ko am na foo xamante ni lu mu def te bu waxee man mën naa wax ma génnee lan defoon te loola ku jub du ko def man jubuma jubut nangam yaa ngi dégg de waxaat na ko ci bi nga xamee ne kii mi génn na Mimi Touré génn na dane Mimi Touré jubul te ñoom bala noo wax ne nit jubul wala nit dëgguwul dafa bàyyi parti ba bu leen bàyyee rek ñu tàmbale di ko waneel mooy wane ne kon ñii li ñu ànd di def sëñ bi wax dëgg yàlla du intérêt réew ndax nee na Mimi ñemewutoo ndax la ma ko joxoon ma jox ko mu jël ma jël loola ku jub dina ko def te bu nangoo man nangu na kon Farba moom assimilé ne moom ji te waxul ko kenn waxal na beneen bi ci des Moustapha Diakhaté mi wax na ko ci kii Daouda nu mu tuddati Mame Boye Diao mi te Moustapha Diakhaté moom ginnaaw nee na dañ ko dàq ci parti bi lan lay toog di défendre APR rek koo xam toujours APR ay président ngay d'APR ñi gën a sonal APR muy Pastef ñooñu ñoo gën a doon say noon ñi doon nooni APR bu ñu doon wax ay noon da ngay wax ne ñooy nooni Moustapha te moom fa mu àgg sax ñi àggunu fa Moustapha mi bu fekkoon ne am na benn kii bu kii xanaa dañ koy fal benn ndomba tànk wala ñu def ko wala bu fekkoon génne ci parti bi dañ koy wax ne ko yow koy génne ci sa làmmañ mais toujours parti bi lay défendre di jaxase nit ñi ak loolu mais yooyu jóge nañ ci bu baax a baax a baax ndax parce que mi ngi wax ne Mame Boye Diao mi bi mu génnee danoo tàmbale di wax ci moom kii moom it muy def théâtre boo xamante ni mu suyee scénario bi baaxul koo xamante ni tey nga def conférence de presse ñu ne dàq nan xam nga loolu day wane difficilement ne Mame Boye Diao mayuñu ko benn espace dañ ko daal di dàq ci saase midi la def conférence presse ñu dàq ko mais fi mu essayé mooy fi mu demee stade daal ne stade dama dem jënd ay billets ñu bëgg ma dugal ñu lànk ministère kii bi am na doole
loolu lu ci yoonu ministère bi ku jënd ay billets dem di dugg andi woo benn benn détournement benn kii loo xam ne da nga koo def da ngaa jënd say billets dem di dugg yow fu la ministère bi gisee fan lay xamee ne yaa ngi jënd billet nan lay def ba na doo dugg loolu doon théâtre boo xamante ni bu yomb firi la loolu day wane ne Mame Boye Diao mi teel naa échec bu yeboo mu teel a seetaat nu mu def récupéré waat deltuwaat ginnaaw boog wane ne nii mais moom bosum jàllul fan lañ ko mën a kii Aliou Nguy Ndiaye mii nga xam ne fi mu toll bi nu defee rek moom ci la def déclaration wane ne bàyyi na mais bu fekkoon réew mi moo ko ñor fii ministère bu yore wàllu mbay fii mbay mi toll nit ñi soxla engrais soxla ay problème am problème bu di séentu yaakaar ci nawet bi ndox mi bari nga xëy rek couper intérêt Sénégal yi yépp ngir sa intérêt bopp mooy wane ne moom itamit ku nekk xam na ne demul kuy dem te ñoom ñi ñëpp ku ci nekk xamante nga Macky Sall xame goo mi ñeme woo mu lay wax lenn daal nga ko ñemeel mooy nga woote sanction woote ci kaw ni lii laay def bu ci biir ngoon nga def Abdoulaye Daouda Diallo mi su fekkoon kuy jàppale kii la bi mu dikkee day wax ne la ma jàppoon lépp bàyyi naa ko Amadou sama frère la sama nangam la dinaa topp ci ginnaawam soutenir ko moom la mais ba jonni tey tuddut ci conférence de presse bi Amadou Ba tane rek président Macky Sall nangam moo tax ma jàpp ne Amadou Ba bu basé woo ci Abdoulaye Daouda Diallo mi jàpp ne moo koy jàppale ba mu teel a noppalu xam ne yaakaar naa leen ko def jàpp naa lu méttee métti moom fi leen ko teg sax moo gën a métti ñëpp ndax dañ ko ne am te bu ko solo ko laal waaw dañ ne ko am ngir lees mën a wax daal bariwul wala fi dañuy wax ne làmmañ du lekk morom ma te ñorul waaye jàpp naa ne sénégalais yi ngeen ko séqal ñu joxaat leen réew mi moom bàyyi fi président Macky Sall mu wéyaloon sax moo ko gën jàpp naa ne ñii nekk ci APR képp ku leen wooteel moom bàyyi woon fi ñii nekkoon ci président Macky Sall mu wéyal sax moo ko gën ndax yi yëpp ay tic-tac la ak i calcul yu nu def rek waaye yooyu yëpp nag na ngeen xam ne fa ngeen doon roote ba feesal ñun fa la doon taatane ba am ndox mënu fóote sangu ci naan ci def ci lépp jàpp ci waaw fa ngeen doon roote di baawaan ñun fa la doon taataane ba am fa ndox kon ñu ngi taxaw rek salaam di ñaan yàlla may nu wérub yaram ak wérub diine yaatal sunu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor